julit yi ñoo ngi sant yàlla di ko ñaan mu dimbali nu di ko ñaan mu jéggal nu di ko ñaan mu musal nu ci sunu ay bakken ak sunu ñaawtee fi jëf di seede ni sunu yonantu muhammad ibnu abdillahi jaamub yàlla la ndawam la lum nu yónnee ñuy ñaan yàlla yal na ko dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba péncum yàlla. mbokki julit yi ginnaaw loolu ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala comme ni ko yàlla diglee ci alquran bu ñu demee ca suratu ali imran aya téeméer ak ñaar yàlla nee na fa ay yéen ñi nga xam ni gëm ngeen seen borom waaye ragal leen yàlla dëgg-dëggu ko ragal te fexe leen ba bés bu ngeen di dee na fekk ngeen jébbal seen bopp seen borom. mbokki jullit yi dafa bokk ci jaamu yàlla yi ëpp doole te gën a rëy te gën a baax te yàlla gën koo bëgg mooy jaamu yàlla gi ñu tudde rafetal mbokki jullit yi loolu day jikko ju rafet la lool waaye lor jullit ñi ak di leen xoññantalaka noggatu wala di leen def loo xam ni loola dañ see jullit ay loraange loola mbokki jullit yi bàkkaar la loola ku koy def yaa ngi ci bàkkaar te bokk na ci bàkkaar yi bokk na ci tooñ yi ak loraange yi yenn saa yi nii faral di ko fekk ci gaaraam place yi bari na lool luñ cay lor ay doomu aadama ci ay wax luñ cay lor doomu aadama ci ay xool luñ cay lor doomi aadama sax ci lu ñuy fas ca xol ya lu tax loolu ndax nit ñi dem nañ bala yonentu islaam defoon condition muy charte pour nga mën a toog ci garam place ñu bari léegi mataliwuñ charte yooyu te mbokki jullit yi julli ni mu amee charte woor am ay charte natt azaka ami charte mbooleem jaamu yàlla yi ni ñu amee ay charte nit déclaré boppam ni man damay toog ci garam place noonu la amee ay charte ya bu dajewul ci yow waroo bokk ci ñiy toog ci garam place yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daa mosoo sahaaba yi ñu leen waaye yéen mën leen a bàyyi toogi garam place yonent bi ko wax alayhi salatu wasallam ñu leen waaye yéen garam place yi ngeen di toog mënoo leen koo bàyyi sahaaba yi ni ko garam place nag kat yenn saa yi day nekk lu dul mën a ñàkk ndax sunu biir waxtaani sunuy njaboot ak waxtaani penc meeg yooyu ci garam place yi lan ko man di waxtaane garam place yi ci lan mën a occasionné wu pour waxtaane yu bari yonentu asalaam ni waa léegi bu fekkentee ni dem ngeen ba mënta ñàkk te mënta ñàkk waa bu ngeen beñee waa léegi kon na ngeen fexe ba bu ngeen di toog ci garam place na ngeen jox garam place àqam ñu ne que lan mooy àqi garam place nan leen déglu li mu wax ni mooy àqi garam place ñun ñëpp dañ leen yëg nii yii muy waaje wax nii bu fekkentee ni buñ toogee ci garam place mënuñu koo respecté kon nañu leer ni kon garam place ñun waruñu caa toog ba ca njëkk mooy sajj sab gis bu fekkentee ni am na lu romb loo xam ni ab jullit bëtam waru caa tege waay fexeel ba sa bët bu mu ca tege wala ba sa bët tegoo ca loola gaawal comme nam ko waxe woon benn bi yaaka moom waaye lu ca topp bàkkaar ñaareel ba mooy beña loraati beña lor loolu nag yaatu na lool ndax lor moom li koy def ci tëri doomu aadama daa bari làmmeñ sax dina lor bët dina lor ñetteel ba mooy ku la nuyu nga fay ko fexeel ba boo toogee ci garam place ku nuyoo na nga ko fay ñeenteel ba nag moom booba nag moom mooy ba ci gën a jafe nag moom ba ci gën a jafe rawatina suñu jamono tey mooy boo gisee lu war a digle lu baax nga digle ko boo gisee lu war a tere nga tere ko boo gisee lu war a digle ko julli jot na am na ku julliwul diw jógal julli am na ku nuyoo fayuñu ko fay leen diw mee am na koo xam ni li mu def du noonu yow diw di nga def du noonu boo di gisee ku def lu ñu war a digle ko boo gisee lu ñu war a tere ko ñeenti condition yi comme dajewul ci yow waroo toog garam place yow waroo bokk si ñuy toog ci garam place mbokki jullit yi nit ñi mucc gi ñu war a mucc ci garam place yi loola dafa bokk ci yi nga xam ni islam daa ñëw pour andi ko nga xam ni islam daa dem sax ba xaaji ngëm yàlla yi da cee boole luy lore ci yoon nga dindi ko yontu asalaam moo waxoon ni ngëm yàlla bu amee ay xaaj yi dem na ci maanaam boo doon saam ngëm yàlla nga koy def ay saam di ko def ay saam nee na saam yi dem na ci juróom-ñaar fukk yu topp wala juróom benn fukk yu topp
mu ni ba ca gën saam ba ca ëpp doole mooy baatub laa ilaha illa allah saam boobu moo ci ëpp doole. nee na ba ca gën a suufee waaye suufeewul de maanaam ñoom ñépp yemuñu waaye nee na bii mooy ba nga xam ni moo ca gën a féete suuf nee na mooy nga fekk luy lore ci aw yoon nga dal di koy àndale. allahu akbar. fekk nga luy lore ci aw yoon nga dal di koy àndale dal di ne nag kersa ci boppam daa bokk ci xaaji ngëm yàlla yi kon loolu day wane ni kersa sax moo gën a féete imaatatul adaa ani tariq. imaam Nawawi bi muy firi xadis bii bi mu koy leeral di ko sharh dani randale aw lor ci kaw yoon mooy nga sorile ko maanaam daal fekk nga ci kaw yoon wi loo xam ne mën naa lor nit nga dal di koy jël nga dal di koy jël àndale ko kaw yoon nee na nag luy lore nag mën naa nekk aw xeer mën naa nekk ak kàmb mën naa nekk ak dëkk mën naa nekk leneen yàlla seet na da ngay koy dox ci yoon ba ci yàgg ba fa kastaloo ab bant dem di gestu di xool bant bi dem yoonam bàyyi fa bant ba subhanallah yow bant bii nga fekk ci kaw yoon wi nii ma fa kastal la waa doo ko jël nga àndale ko yenn saa yi da gis koo xam ne day dox ci aw yoon ba ci yàgg mu gis xale yi doon football petit camp ci mbedd yi bàyyi fa ay mool dem seen yoon waay àndale ko yàlla bind la tuyaaba àndale gi nga koy àndale sa àjjana mën na see juddu te loolu sax am na kum dal dina leer ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu rañaanee hadis bii muslim soloo na ko yonent bi alayhi salaam bi mu rañaanee dem ci asamaan si nee na gis naa ci àjjana benn waay boo xam ni mu ngay bittar ñi ko ci kaw ab lalam mu nga ci kaw lal ba di bittar ñi ko nee na li ko dugal àjjana bi ma ko laajtee nee na benn carab garab bu saxoon cib ñag xaw a law jëm ci yoon wi mu yor jaaseem dal di koy dagg pour beñ mu lor nit ñi loolaa ko dugal àjjana yonent bi ko wax di alayhi salaatu wasalaam nee na moom daal da doon dox ci yoon ba ci yàgg gis ab car bi nekk ci kaw yoon wi nga xam ne mën naa lor nit nee na mu dal di jël jaaseem dal di dagg car bi ngir car bi bañ a lor nit ñi loolaa ko dugal àjjana kenn xamul lu lay dugal àjjana bokk jullit yi maanaam luy lore ci kaw yoon nga dal koy dindi daa bokk ci yëpp solo ci jëf yu baax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni yàlla damaa wan sama jëfi xeet wi nee na ma gis yu baax yeeg yu bon yépp yàlla wan ma ko nee na maanaam yàlla daa jékki-jékki mel ni ku ko génneel benn vidéo jëfi xeetam wi yépp yin war a jëf yu baax ya yàlla wan ko mu féete nii yu bon ya yàlla wan ko mu féete nii nee na waaye bi ma xoolee yu baax yi di ko jeex nee na gis naa ci luy lore ci aw yoon nit dal di koy àndale nee na loolu gis naa ko ci yu baax bi ma lëg-mbëtee yu baax yi gis naa ko ci allahu akbar yàlla seede na ne bokk juddit yi lii jar na dama ni laa wax jar na nit jékki-jékki ni tey damay gont waaye yow fay gont damay dox diggante fii ak tool ya nekk barab sàngam waa loo fay def damay yor sama jaasi lu ma gis ci yoon yi mu nar a lor nit ma daal di koy àndale allahu akbar nettali nan fii benn waay boo xam ni loolu da koy def ay yoon da ko doon def dégg naa koo xam ni day jékki-jékki buy xëyee di dem tool balaa yegg tool daanaka nit ñi wàcc nee nañ li ko daan tardeel ci yoon wi mooy yi muy gis ci yoon wi rawatina ak ruuti sareet yi jaar yenn saa yi mu gis car boo xam ne mën naa laal bëtub nit yenn saa yi mu gis loo xam ne mën naa yàq pënub nu mu tuddati sareet yenn saa yi mu gis dëgg goo xam ni maanaam yooyu muy àndale dina tax balaa yegg tool ya daanaka nit ñi wàcc aka noobul ab liggéey kooku loolu nga xam ne mooy def loolu yàlla ba ci yàlla tas yaakaaram mbokki julliti yonent bi asalaam nee na gis naa ci jëf yu baax yi nee na gis naa ci luy lore ci yoon nit dindi ko waaye gis naa tamit ci jëf yu bon yi nga xam ni moom la yàlla ber ci beneen côté bi nee na gis naa ci aw ñandaxit woo xam ni daa nekk ci jàkk te kenn suuru ko aw lor ci jàkk xam nga jamono yonent asalaam jàkk yi booba amul comme nii mu mel tey ay moquette ak yooyu jamono jooja ay suuf la moo tax yonent asalaam ne woon sax ci biir julli gi képp ci yéen koo xam ni day tifli ko ci sa diggante ñaari tànk te suul ko yonent asalaam waxoon na loolu xadis boobu boo ko déggee tey bëgg kaa jëfe mënoo kaa jëfe si suñu jàkkee tey ndax ba mu koy wax foofu ma ko doon waxee milieu boobu bokkut ak suñu milieu yi tey moo tax
ci suñu métier yi tey yu mel noonu bu ko nit bëggoon def lu mel ni tension lay yor yenn saa yi nit am lu war a génn ci gémmiñam te mënta continuer ak moom bu boobaa li ñu wax mooy moo xam sa yére moo xam sa lu mel ni tension bi nga yor nga yàbbi ko ci boo peree dal di xool noo ko génnee waaye doo ko bàyyi ci biir jàkka ji ndax loolu day lor nit ñi. yonent islaam ne na bokk na ci yi ma gis mooy aw ñandaxit ci suuf ci jàkk kenn suulu ko nee nag loolu gis naa ko ci biir jëf yu ñaaw yi nga xam ne gis naa ko biñ ma ko wanee. mbokki jullit yi ba ci sax rawatinaak nag jàkka yi rawatinaak jàkka yi ak jumaa yi kenn wërta dem ci jàkk wala jumaa di fa loraate nag mën naa nekk sax ci image sol loo xam ne kenn waru koo sol dem ci jàkk wala mel noo xam ne kenn waru koo mel dem ci jàkk wala xeeñoo loo xam ne kenn waru koo xeeñoo dem ci jàkk moo tax yàlla wax ci alquran ni yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid yéen doomu aadama yi waay bu ngeen di demati ci jàkk dee leen fexee taaru dee leen fexee jël la ngeen am ci taar moo tax ñuy wax moo tax ñu bëgg nit kii dem ci jàkk même boo xoolee ci sunna yi àjjuma bokk na ci booy dem di julli ji nga sol lu rafet bokk na ci sunna yi àjjuma booy dem di julli ji nga sangu bokk na ci sunna yi àjjuma am ñu ko def sax farata far ñu mel ni mazhabu zahiri yi dañuy wax ni sax ki dem julli ji te sanguwul sangaay farata amul julli àjjuma maanaam amul àjjuma nga xam ne dañ ko def ñoom far li nga xam ne moo di rukn min arkaani salaati jumaa kon nit kiy julli ji dangaa war a maanaam yow mi dem ci jàkk war ngaa yor melokaanu kuy dem ci jàkk yonent bi asalaam maanaam melokaan bi day aju ci colin day aju ci image day aju ci sax la ngay xeeñoo yonent bi asalaam nee na képp koo xam ni dangaa lekk laaj wala soble waay bu ñu lor ci sa xetuk laaj ak sa xetuk soble kon bul ñëw ci jàkk ji allahu akbar xoolal yonent asalaam ni mu fonke jàkk nga xam ni daa dem ba ab silmaxa sax nee na ko bu fajaree li muy lëndëm boo mënee julli si yonent asalaam musta maslaa saxaaba yi ci dem jàkk mu dem ba wax ni ki lekk laaj wala soble kooka bu mu ñu lor bu mu ñëw suñu jàkk na toog bu mu ñëw suñu jàkk na toog waa léegi boroom xam-xam yi ni nag laaj ak soble li tax mooy boo ko dugalee ci biir jàkka ji da ngay lor nit ñi ak sa xet googu yàlla seet nañ yenn saa yi gis koo xam ne lay génn ci gémmiñ nga ci xet laaj ak soble ko gën fukki yoon ak juróom laaj ak soble ñoo ko gën nget fukki yoon ak juróom kon lépp loo xam ni xet la gu baaxul moo xam ak foo mën di jóge ak loo mën di yor na xet gay génn ci sa gémmiñ na xet gay génn ci sa yére na xet gay génn maanaam saa boo amentee ni am nga xet goo xam ne xet gu neexul la na la leer ni yow am nga ngànt ci dem jàkk yonent bi jox na la ngànt yow waroo dem jàkk yonent islaam nee na képp ku ko yor bul jigee sunu jàkk ci beneen xadis nee na malaaka yi dañuy loroo ci li doomu aadama yi di loro inna al malaikata tataadda mimma yataadda minhu banu aadama te malaaka yaa ngi ci biir jàkka ji nee na li lor doomu aadama yi day lor malaaka yi kon mbokki jullit yi loraange yi ñu koy moytu bu baax a baax rawatina nag ci biir jàkka yi mbokki jullit yi alquran daa leer nañ ci tere gu muy tere di lor nit ñi baaxul moo xam lor leen ci ay wax yenn saa ngis koo xam ni moom làmmeñ woo moom ci lay lor nit ñi subhanallah koo xam ni ñépp dañ koy daw ngeru làmmeñam nga xam ni dañ naan diw de moom kenn du xuloog moom ndax làmmeñ moo la wax fital arab yi dañuy wax naan kulumul lisaan anka min kulumi sinaan dañuy wax naan gor boo xam ne aw làmmeñ ko gor moo gën a danger gor boo xam ni jaasee ko gor ndax jaas yi fu mu gor dañ koy ñëwaat mu wér waaye làmmeñ bu xisee gor loola ba keraa nit kii sàngoo suuf bari na ñoo xam ni fii nii ñu ngi leen di xoole baat boo xam ni seen maam lañ ko waxoon waxuma la ñoom waxuma la seen baay waaye seen maam lañ ko waxoon ba léegi baat boobu mu ngi leen topp ñoom sët yi loolu day wane ni mbokki jullit làmmeñ bokk na ci yi gën a garaaw moo tax yonent asalaam ni lii ëpp li dugal nit ñi safara mooy làmmeñ ci la bokk mbokki jullit saaga xaste di ŋàññ nit ñi mbokki jullit yi ku xamoon la ca nekk di nga ko bàyyi yàlla subhanahu wa taala nee na walladina yu'duna almuminina walmuminati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtanan wa ithman mubina nee na ñi nga xam ne dañuy lor jullit ñi góor ñi ak jullit ñi jigéen ñi
te lan leen di loree ci seeni làmmeñ wax dëgg nag di nit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi defuñu ca dara nee na ñooñu ne leen leer ni gàddu nañ ci seen kaw loos yi ay sos ak i bàkkaar yu leer nañ yoo xam ni maa ngi leen di xaar ak moom. mbokk jullit yi bokk na ci loolaange yi nga xam ne islam da koo tere mooy dugg ci biir jàkk di jéggi nit ñi loolu islam da koo tere dugg ci biir jàkk di jéggi nit ñi islam da koo tere. yonent bi asalaam nekk na ci minbar bi di xutba àjjuma di xutba bisub àjjuma comme tey jii di jékki-jékki jàkkaarloog benn waay boo xam ni waa jaa nga dugg ca buntu ginnaaw ba ci jàkk ji di jéggi nit ñi ci seen mbagg yi di ñëw yonent bi asalaam daa arrêté xutba gi dal di ni ko toogal yaa ngi lor nit ñi toogal maanaam fan nga toll toog fa yaa ngi lor nit ñi. loolu nag mbokk jullit ci la ñuy profité di wax nii bu ngeen déggee yenn saa yi ñu xutba ba si yàgg ñu arrêté xutba bi ni nit ñi nan avancé ci kanam li ko waral mooy lan mooy jàkk ji saa buy des ci ginnaaw la war a dese yow mi toog ci ginnaaw jàkk ji waroo gis foo xam ne ci sa kanam war nga faa mën a dugg nga toog ci ginnaaw seetaan foofa ci sa kanam loolu du yoon loolu jaaduwul. yonent bi asalaam daa waxoon saxaaba yi ni leen ndax du ngeen sàppee comme ni malaaka yi di sàppee saxaaba yi ni ko malaaka yi nan la ñuy sàppee yonent asalaam ni yutimmuuna saffal awwala fal awwal ñoom dañuy mottali sàppe bi ci kanam bala ñoo sos beneen sàppe kon nit wërta am sañ-sañu dugg si jàkk gis ni ci kanamam am na foo xam ne des na mu man faa dem dugg te du jéggi mbaggi nit ñi muy toog di bàyyi foofa ndax kii ñëw sa ginnaaw dañ koo tere moom mu lay jéggi yow moom dañ koo tere moom mu lay jéggi moo tax saa boo gisee foo xam ne mën nga faa dem fa ngir ki ci sa ginnaaw bu ñëwee moom mu mën a toog ca la des ca ginnaaw. mbokki jullit yi loraate baaxul nañ leen ko moytu bari na koo xam ne tey ndeysaan li mu yor ci bàkkaar kenn xamul nu mu toll te li ko yóbbi mooy aw làmmiñam moom daal moom du sàcc du njaaloo du naan sàngara du nangam sàngam bokkaale sax mën naa am du ko def waaye jafe-jafe bi mooy fu mu toog bala faa jóg rek dina am loo xam ne si làmmiñoo dina si génne jëm ci ay jullit mbokk yi loolu baaxul. mbokki jullit yi yonentu wasalaam moo wax ni képp yéen ñi nga xam ne da ngeen a tuub ci seeni làmmiñ te islam ja yëggul ci seen xol ya bu leen lor jullit ñi bu leen lor jullit ñi bu leen lor jullit ñi mbokki jullit yi Abu Hurayra daa nettali ni yonentu wasalaam moo wax ni moytu leen yin leen di saagaa moytu leen yin leen di saagaa saxaaba yi ni ko waa yi nuy saagaa maanaam yi nga xam ne day tax nit ñi di la saaga rek ak dina móolu moytu leen ko ñu ni ko waa yooyu ñooy yan mu ni mooy koo xam ni day ñëw ba ci yoonu nit ñi mu fay faj aajoom ba ci yoonu nit ñi day koo xam day dem ba ciw yoon mu bëgg a dem toilette dem ciw yoon mu dal di ko fay def wala bëgg a tuur ndox dem ciw yoon mu def ko fa mu ni loolu day tax nit ñi dañ leen di móolu yenn saa gis nit koo xam day dox ba si yàgg mu ni waaye kii yàlla na nàngam te li ko waral mooy kenn kaa lor moo tax mu ni yooni nit ñi ak seen kër yi nga xam ne ci la ñu noppaloo kër yi nga xam ne ci la ñu noppaloo rawatina kër yoo xam ni lu mel ni kër yu mango yi nga xam ni foofu noonu par exemple tey day meññ nit ñi di jëfandikoo donte léegi alhamdulilahi rabbil alamin jamono changé na ba bu njëkk ni nit ñi daan faje aajo ci àll yi léegi mën naa am demeetul loolu waaye nag nit saa bu ko lenn dikkalee mu nekk ci àll na moytu ñaar yi aw yoon ak kër goo xam ni kër gi leer naka ni nit ñi dañ fay faral di noppalu yooyu mu koy moytu ndax yoon islam nee na yooyu day waral nit ñi di la rëpp mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala ci deri jullit ñi ñoo ngi koy fàttaliwaat suñu bopp di leen ko fàttali képp koo xam ni yaa ngi dem ci garan place di fa toog mu leer la ni man mënuma muñ garan place na la leer ni dem ci garan place araamul bu dee ne ñeenti conditions yi mën nga koo mottali yonent bi wax na ko bu njëkk bi mooy boo fa demee ngay sajj sab gis fexe di moytu di xool loo wërta xool ñaareel bi beñ faa lor kenn ñetteel bi ku la nuyu nga fay ko ñeenteel bi boo gisee lu ñu war a digle nga digle ko boo gisee lu ñu war a tere nga tere ko ñeent yi yonent bi nee na ku ko mënta respecté ab garan place bëggu la faa gis ab garan place bu fa toog jóge fa ndax ñeent yi boo demee ci garan place te respecté woo ko bàkkaar ngay jëlee ca garan place ba mbokki jullit yi nañ leen sàmm suñuy làmmeñ lépp luñ ciy génn mu war a dem ci jullit nañ ko xoolaat bu baax a baax baat booy génn ci sa làmmeñ wi waajal ko bu baax a baax la Saïd ibn Musayyib waxoon ba mu àttee diggante ñaar ña kenn ka ni ko da nga maa tooñ kenn ka ni ko yow da nga maa
maanaam mën nga tooñ da ngaa jalgati àq di jox ko sama morom mi. Saïd ibn Musayyib nee na dafa mer ba bëti xonq mu ni ko Saïd ibn Musayyib ni ko wallahi mundu 40 aaman maa talaffaztu bi kalimatin illa wa a'dadtu laha bayna yaday illahi jawaaba mu ni ko wallahi ñeent fukki at a ngi nii maa ko compté ñeent fukki at yoo xam ni mësumaa génn ci sama làmmiñ wi benn baat lu dul laata may wax baat boobu xalaat naa lan laay tontu yàlla ba pare door kaa wax xoolal kooku ñeent fukki at nee na amul baat bu génn lu dul laata ma koy wax xalaat naa bu ma yàlla ne lu tax nga wax nàngam xalaatal naa ko tontu ba pare ma door a wax joojee. Imaam Buxaari yi nee woon na wallahi magtabtu imra'an mundu ihtalamtu nee na wallahi ba ma dalee am bàkkaar ba fii ñuy waxee nii musumaa jëw nit fa ba ma dalee am bàkkaar ba fii ñuy waxee ñooñu bokk jullit yi ñoo yaroon seen bopp dañ leen fexee yar suñu bopp ñun ñëpp na la leer ni yow mii nekk ci privé nit WhatsApp yaag nit ci seen privé yéen ñaar yéen a fa nekk yenn saa gis ñoo xam ne dañu nekk ci groupe jékki-jékki groupe bi am coow am ku quitté génn waa groupe ba nekk ca nit ka fu mu la fekk nee leen comme que diw génn na nekku fi nañ leen bàyyi ab deram moom ñoo bokkoon groupe bi nekkatu fi dem na kuy wax ak moom jël ko ci privé mais bu nekkee ci biir groupe bi ñun di wax ci moom nañu leer ni ñoo ngi koy jëw ci biir groupe bi yooyu yëpp mbokk jullit dañ cee war a yar suñu bopp lu ko mooy dinañ nekk di jaamu yàlla ba génn àdduna dajeek yàlla fekk suñu jëf ju baax naaw na ànd ak la nga xam ni moom lañ doon def ci àdduna yàlla war kaa jox ña nga xam ni ñoom lañ doon jëw yal nañu yàlla subhanahu wa taala dimbali yàlla musal nu ci seytaane yàlla subhanahu wa taala téyal ñu boppam te sàmmal ñu boppam yal nañu yàlla subhanahu wa taala musal ci jëf suñu jëf yu baax ba pare dem ba yowmal qiyaam jëf yooyu nekk jëf yoo xam ne duñ ko fa fekk yal na yàlla subhanahu wa taala yërëm ñu bis buñ ko fekkee yàlla yërëma ñu suñu mbokk yenn jiitu ji suñu dajeeg ñoom nekk ci àjjana yàlla fayal na suñu yonante ba Muhammad ibn Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi yal nañu yàlla booleeg moom appartement ci biir àjjana allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fi alamin innaka hamidun majid qumu ila salatikum yarhamukum allah